kii mais cat ak làmmañ ak seytaane ak ay nit ñu bon ñi nga xam ne ñooy xool Aziz Ndiaye bët bu bon ñoom ñoo tax taw bu yàq foofu. waaw te incha allah dootul demee noonu waaw. ñu ci bëri ne li waral coow li mooy Aziz Ndiaye ñoom dajale këram ay influenceurs lañ ñii nga xam ne tey dañuy sinap ku ci mel ni yow mën nañ la jàppee influenceur parce que sa téléphone nga yor di publier nee na ñu ci mel ni yéen a yàq gàmmu. influenceurs yi Aziz woowul kenn ñoom ñoo ñëw seen bopp. Aziz fayul kenn waxul kenn laajal benn influenceur boo xam ne Aziz lekk na dërëm Aziz na ma woo. amul kay woowuñu kenn Aziz woowul kenn barki Serigne Touba Aziz woowul kenn faalewul kenn Aziz ñoom ñoo ñëw bëgg a visibilité ñëw foofu parce que ku mel ne Balla Gaye ku mel ne ay Bécaye Mbaye ku mel ne ay kii wa kii et cetera woykat yi influenceurs ñii ak yi dañoo bëgg ñëw ko def seen continuer bopp moo tax loolu la fi indi so déwén su Balla Gaye demee woon feneen demaat beneen dal ak keneen kër kooku la ñuy jëm dañuy of kër Aziz loolu rek la waaw Aziz woowul kenn joxul kenn xaalis woowul kenn waaw. lu toll ni guddik Seydina Mohamed sénégalais yi nag pourquoi pas ki nga xam ne moo di oustaz Modou Fall taxaw naan na kenn ku ne kottanteeg sa morom ki nga den nag quoi. sa digganteeg yàlla est-ce que oustaz Modou Fall moo wax loolu. loolu kay ñëpp dégg. oustaz loolu la wax. kontaan non dani sama jabar a ngi ne na jug loolu la fa wax. wax na nee na génneel ma ko. déglu ma déglu ma wax la. génneel ma image yooyu. da nga may déglu non mais Mbaye man ak yow wax déglu ma. mais Aziz ak Miss ay jëkkër ak jabar lañ. waaw mais moo ne. lu tax si koor ñu ne yàlla ne jëkkër ak jabar mën ñoo nekk. guddi mais anniversaire yonent bi la. waaw ci kottante. mais lan ma si lisee alors lan ma si nekk. mais am na ñoo xam ne lañ kottante te du ñaay jëkkër ak jabar. oustaz yi nga xam ne ñooy wax loolu. seen dund moo neexul. si oustaz yi nga xam ne ñooy wax loolu oustaz Modou Fall seen dund moo neexul. da ngay nekk si at yaa oustaz xaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lillahi kaana lahu ba sonn barki seen tubaab doo encaissé fukki dërëm. oustaz nag naan yéen sallallahu alayhi wa sallam neen di encaissé ba poosam fees tabax na fële Louga xaw ma nu mu tudd Kébémer daara la fa tabax. 52 hectares la fa tabax comprendre nga yor ay oto yu. est-ce que néew kër 15 millions gi ko Aziz Ndiaye jox non waaw ñëw Tiwaawan kër 15 millions dañu dagal ko 15 millions mu def si valeur 500 millions yoo xamante ne pare na su jugee tournée européenne yi incha allah su ñëwee dinañ ko mais parce que da koo liggéey Sénégal nag seen dund moo neexul dañoo soxor. mais Mbaye ñuy wax ni oustaz dafa ñàkk fayda moom mi taxaw naan ay maatay en tant que oustaz. mais su ko neexee mais non xoolal ñàkkul fayda mais xam nga lan la Sénégal xam nga lan la
xoolal Sénégal xam nga la il faut nga dàggasante ak ñoom parce que loolu lañ bëgg comprendre nga suñ ne oustaz duul nga mu génn leen xam su ko deful il faut mu def ko te oustaz lan moo tax kenn kar ko ku ko kar dina ko nokk ba mu duul barki rasulullaay billaahi oustaz ku ko kar dina la nokk ba nga day comprendre nga barki alxuraan xale la xam nga est-ce que xam nga oustaz ñaata at la am xale la ñaata am billaahi 15 ans la am maa ko mag billaahi non c'est que bu leen ma reetal loo billaahi 15 ans la am oustaz xaw ma 16 ans oustaz xale bu ndaw a ndaw la te day entraîné ku ko tooñ xanaa nga nekk si ginnaaw écran yi sol sa yor sa 100 francs crédit di naan kacc mais ku ko barki usul mbay nga ne oustaz 15 ans la oustaz 15 ans la am non yow est-ce que bokkoo ci ñi nga xam ne dañ leen di jox xaalis ci suuf ngay waxal lu baax yow dafa mel ni ne oustaz daf laa jox dara moo koy wax oustaz daf maa bëgg ma bëgg ko daf maa bëgg wax rek fekkee oustaz da laa jox dara oustaz man sama nit la moo tax comprendre nga man sama nit la comprendre nga su nekkee oustaz da lim bi mu gis nga bi mu toogee si jotaay bi ne Aziz Ndiaye may na ma mbokk yi borom naaru góor yegsi na kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt kooku mooy kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor grand marabout di borom baatin borom xam-xam ak borom xalwa Seydina Ousmane Ndiaye yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya di ay jàngoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor Seydina Ousmane Ndiaye yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy looloo waral turi naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance maanaam kàttan moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor boroom xalwa boroom kurus mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar arrêt 34 jàkkaarloog terrain de basket bi bu dee Kaolack nag mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi Mérina ci wetu daral bi mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii 78 582 64 54 wala 76 019 19 19